dama fee dégg loo xam ni sax synthèse ko day xaw a jafe ndax sëñ Abdoulahi kii dafa waxtaan jotaay bi bu yàgg Cheikh Abdoulaye Diop Bichri ñëw teg ci li nga xam ni moom muy tukki bi ak ñibbisi gi mu jeex maanaam moom da koo tijji ba noppi sakk ko dëgg la thème bii ñuy waxtaane moom Abdoulaye Diop Bichri da koo tijji ba noppi sakk ko macha allah yal na yàlla guddal sa fan waaye dafa wax baat bu am solo ci diggante sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak Cheikh Mourtada sànq maanaam sëñ Cheikh waxi sëñ Touba la tontu sëñ Touba dafa wax ni bis yi ak sama weer yi ma fi nekk ci kaw suuf buñ demee yowmal xiyaam ñoo naan sama boroom kii sëb jaam kott la woon la ilaha illallah suhuuri wa ayaami xadad lii sawaahidun bi kawni abdallahi wa huwa zahiru moo tax li nga wax ni bis bu nekk lanu war di màggalal borom Touba bis bu nekk lanu war di màggalal borom Touba wa umri ilal jinaani amul benn bis bu dul Cheikh Ahmadou Bamba ko moom dëgg la bis bu nekk waxuma la bis waxtu wu ma sa fekk sëñ Touba ci kaw suuf chargé na ko aw yiw ba mu plein ba mu surcharge mu door ko bàyyi mu jàll waxtu laa la Cheikh Ahmadou Bamba dundam amul espace déedéet sëñ Touba géej gi daa saf xorom ñu koy waxtaane waaye dundu borom Touba moo amul espace la ma waxoon ni lastu asukku abadan fii kaw nii jaral badii ajaban lil kaw nii ayn 70 jim 3 ba 2 75 ans la fi def ku ma sa xëy ci sa bopp gontu ci yàlla Cheikh Ahmadou Bamba du sa morom loolu la yàlla dogal waaw mësta xëy ci lu dul boromam mësta gontu ci lu dul boromam Cheikh Ahmadou Bamba guddi mësu koo fekk ci lu dul boromam bu jànqee ci yàlla la jànq bu rañaanee ci yàlla rañaan fu ko bët sete ci yàlla la koy fekk ci Serigne Touba ku ma sa génn yàlla 2 tiers mbaa 2 minutes Cheikh Ahmadou Bamba du sa morom ak koo mën a doon ak loo baax baax yaa ngi tudd Cheikh Abdoul Khadir léegi waaye Serigne Touba dafa wax ni yàlla mi maye moo ma may maag samay doom dañuy am xam-xam dañ koy jëfe dañuy texe dëgg it mën na mun na ak ñaan la waaye mën na xéewal gu ñëw ba yegg si la xéewal nañ ma mën na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaani ci maa la ko wax waaye lii sëñ Abdoulaye Diop Bichri wax léegi ku fi tàmbalee ba nuyu sëñ gaawaan ci nee leen seex campagne ni nee leen seex sa mag gaa ngi ñëw lampi fatafoor yi tàkk ndax booba jant sonna ba mu sori ba guddi sori fatafoor waaw sëñ gaawaan defar Daru Salaam ni bëccëg ndax sa mag ju baax nee na moo ngi ci yoon sëñ Tuubaa du bette sëñ Tuubaa du bette jàmbaar du bett kenn waaw jàmbaar du bett kenn jàmbaar day daaw xaar la ci penc bi nga génn sëñ Tuubaa daa jub Daru Salaam xam ne bu ñëwee mën nañoo nekk waaj mu campé ni nee leen seex sa mag ju baax jaa ngi yegg si sëñ gaawaan génn sëñ Tuubaa bàyyi ko ba mu def Daru Salaam ni bëccëg mu door ni jaleñ ay kooka ak engagement yooya ak circonstance yi mu dund ba fi mu yegsee Daaru Salaam kii xanaa lu ngeen ko déggal waru leen a jommal yàllaa ko faye dëgg la lu ngeen ko déggal waru leen a jommal yàllaa ko faye dëgg xam nga ak ñaan ak may waaw sax damay faral di wax sumay waxtaan yu bari naan sénégalais yi gëmuñ ko gëm nañ ñaan may lañ gëmul Sénégal gëm nañ ak ñaan bi may lañ gëmul damuy dëgg ma jox la misaal boo xam ne demul ci sëriñ bi demul ci keneen bu nuy julleendoo fii rek ñun ñëpp di ñaan wërsëg yàlla may ko kenn mu tabax gratte-ciel ñu ne day jaay drop dëgg la pourtant ñu nag moom a ko doon ñaanandoo waaw mbaa faramason la ñu nag moom a ko doon ñaanandoo yàlla da koo njëkk a may nañ ko yéene rek te xaar yàlla dëgg sénégalais gëm na ñaan may la gëmul sëñ Touba lii ko yàlla may mooy problème mu képp koo dégg muy wax ci
te nag sax mën nañ koo tuddee pay ndax man amila saalihan li nafsihi wa man asa wa ma rabbuka lil abid mais ku def nii borom Tuubaa def xanaa bu ko yàlla defalee nii mu ko defal mu war a mën a nekk logiquement. Logiquement. su fekkee nit ngay xëy ci moom di gontu ci moom muy wàcc heure ngay wàcc heure ba muy wàcc parce que fonction publique dañuy wàcc moo tax ñi leen liggéeyal dañuy wàcc yàlla du wàcc ku koy liggéeyal du wàcc moo tax Sëñ Tuubaa xamuñ ko woon ne la booy ne fonction publique ba bis ñu ne da ngaa retraité am na loolu lay jox dëgg la. waa ki musta retraité nag te doon liggéeyal ki dul wàcc te kooku dul wàcc maa indakum yanfadu wa maa inda Allaahi yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu nag bu yàlla fay Sëñ Tuubaa dootu jeex dëgg kullu maxluuqin soo yanfadu Sëñ Tuubaa nee na dem naa ba yegg ci yàlla day wommat jëme ma waaye du wommat jële ci man ci lu ma neex di sama digal yaxuudu lii wala yaxuudu minni illaa liman situ bi iznin minni bi iznin minni Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkee yàlla fay na ko ci yoonu géej gi kese dootu am morom xaadim Sénégal loo wax ñu bëgg a dellu ci xam-xam nee na ñooy xam-xam la ñuy weddee kuy weddi xam-xam doo argumenté ci Sëñ Tuubaa dëgg la de. yaquudu li borom yaquudu li loolu ma man taqaddam wa man taaxaru wa temps loolu xidam Cheikh Ahmadou Bamba nee na ca aadama ba fii seen xam-xam yi peeg naa ko peeg naa ñi seen ñi ñëwagul seeni xam-xam ñooñu ndax yonent yi ci lañ bokk mu ni waaw ili yaqada allahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fi layliya moo tax waxandoowul ak nit déedéet. defandoowul ak nit la daa yónnee ca njool makkaat njamel ni moom moo daa ñëw ci moom moo wax ne lubbi munawwarun bi nuuril wahyi qaada li xayral ulumil muhyi qaada li xayral ulumil muhyi annahu wal arudu wal bayaan ni sulibat moo tax bi mu waxee ba noppi ku waxati sam wax di mboosoor mooy baatu xasidati faaxat xasaa'idal kiraam mën naa génn foofu waaye bu ñu jógee ci loolu dafa wax ni na ngeen xam ni seen borom li mu ma jox man Ahmadou Bamba ba ma demee ba janoog moom li mu ma jox mosu koo jox ku baax ku ma jiitu woon déedéet. ndax lu baax lu fi góor mës a def ci aadama ba fii ma toog yàlla indi na ko ma retraité ko ilaya xaadalahuma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini dëgg la de dëgg. Sëriñ Bamba bu fekkoon da nga xeetoo wurus konte ngay ngalam